Seydi Malick Sy ba di Tiwaawoon fa la Sud Quotidien yeewoo tey yéeral xët mu njëkk journal bi ay waxtu yu néew dox suñu diggante gàmmu gi waaye yéenekaay bi gis ne na ca Tiwaawoon nit xajatu fa foo sànni mbàtt mu takk démb ci alxames ji moo newoon tëjtal burdu bi nemm que nañ fay woy politiciens yi ne bari nañ fa ay tànk lu soxal wàllu kaaraange gi Sud nañu caaxaane wuñu ko benn yoon ñaari junniy takk der ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn la fa police yóbbu commissaire Abdoulaye Diop directeur sécurité publique démb ba muy janook taskatu xabaar yi xamle ne jot nañoo tegagum loxo lu toll ci juróom-ñaar fukki nit ak juróom di ay nit yoo xam ne gàmmu si wuñu waaye dañu doon ras si dem sapeur pompier it yéenekaay bi nee nañu des ñu ginnaaw ci matuwaay yi ñu jël ci gàmmu gi ñeenti téeméeri pompier ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ñoom la ñu yóbbu ca Tiwaawoon boole ko juróom fukki wotey pompier ak juróom l'observateur xëy ak ñun ci cahier spécial bu mu def ci gàmmu ren gi di ñu wax lenn ci mbóoti tarixa Tidiane page 4 ba 11 lépp yéenekaay bi ci yoonu Tidiane ak ci gàmmu gi ca la ko yamale li tax Seydi Malick Sy radiyallahu taala anhu andi fi burdu Mame Mor Khoudia Sy di kilifa gi nga xam ne bi Maodo wàcceeb liggéey moo ko taxawu jullee ko ba ci kàddu yu mu nangoo ci soxna Aminata Sy mu leen di wax na waajuram wa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu doon defee gàmmu lépp mi ngi ci l'observateur dem na ca Ndiassane dem na it ca Medina Baye La Tribune moom ci Maodo la xëy dem di Seydi Malick Sy moom la xëyee topp ay tànkam wax ñu lu bari ci dundam ak ciy jaar-jaaram ñu jaare fa xooli coowal Petrotim li la Sénégal nee nañu Souleymane Ndéné Ndiaye mi doyen des six woolu woon démb ngir waroon ko auditionné ci dossier ba sàngin gi neew di Souleymane Ndéné Ndiaye demul li ko teree dem wuy ji doyen des six Samba Sall Souleymane Ndéné Ndiaye mi ngi koy wax ci biir La Tribune Zil Ndéné nee na convocation bi jaarul ci yoon convocation sans objet la te moom amul jotug di dox ci yooyee avocat la te it premier ministre la woon teg ci xam na bu baax convocation bu tege ci yoon ak bu ca tegewul mu ne li tax ba bi ko alkaati division investigation criminelle yi woolo woon mu demoon wuy ji leen ca woowin wala dañu ko convoqué ci yar ak i teggin ak ci kaw gëdd ak dayo bi mu am ci réew mi ka wuy ji woon doyen des six di Samuel Sarr La Tribune nee nañu ba mu génne wax na ne ñi xamul dara ci dossier bi rek ñooy wër di wax ak di tànqal nit ñi waaye ñi ci xam dara mel ne moom kenn du leen dégg Pape Massata Diack doomi Lamine Diack ji ñu dégg ne ma nga woon démb ca bureau doyen des six journal Source A mi ngi ñuy leeralal la ko fa yóbbu woon la mu fa wax ak la mu fa jële ab awokam di maître Moussa Sarr di ñu wax ci Source A ne ab clientam bi mu jàkkaarloo ak doyen des six mbooleem li ko justice bu France di toppee lépp la weddi te lu mu ci weddi nag dafay génnee preuve yi joxe journal bi nañu Pape Massata Diack ba muy wuy ji doyen des six walis bu mag la jël duy ko ay preuve ba mu fees dell yóbbaaleel ko justice bi l'observateur nañu ñaar fukki question di ay laaj Pape Massata Diack tontu na ci démb te laaj yépp mi ngi bàyyeekoo ci justice bu France li nar ñuul ci sow mi rek L'Obs nee nañu moo di moom Diack mu ndaw di Pape Massata Diack double inculpation mi ngi koy yot ñu waaxu dem ci Les Échos maître Aïssata Tall Sall mooy léegi envoyé spécial bu président de la République Aminata Touré ma ko nekkoon te mujj ko fa bàyyi dem jiite ji conseil économique social ak environnemental maître Aïssata Tall Sall wuutu na ko fa président Macky Sall moo jël dogal ba démb moom Aïssata Tall Sall borom Osez l'Avenir journal bi nee nañu Macky Sall yàgg na ko bëgg a jox ndombay tànk ci réew mi mu di ko gàntal li mu nangu tey nag mu di poste envoyé spécial bu président de la République ak poste premier ministre bi ñu dindi ci réew mi tax na mu bari intérêt léegi nag ni mu ko defee woon atum 1998 moom maître Aïssata Tall Sall noonee la koy defee waat mu di wan ginnaaw ab cabinetam te nekk ci soxlay réew mi la Sénégal nañu moom maître Aïssata Tall Sall ndombal tànku député la mu yore woon ci assemblée nationale mënatu koo yore ba léegi ndax li ñu ko fal ba tax na joxe na ko ku ñu naan Soda Mariam Ndiaye moo ko remplacé honorable député Soda Mariam Ndiaye mi wutu maître Aïssata Tall Sall ci assemblée nationale laas ne nañu mooy léegi député bi gën a doon xale ci assemblée nationale mbocc la 27 ans la am di ñaar fukkeet ak juróom-ñaar li am ci xët mu njëkk journal Les Échos ëpp naa noppiwaale ubbil yéenekaay bi benn jaaykatu café Touba ca Yëmbal moo bett jabaram ak benn vigile ñuy def yëfi saay-saay ci kaw lalam waa ji jël aw mbolde dóor ko vigile bi